dafay tëju dafay tijjiku nit ki su nekkee ne dafa tëju maanaam pour mu am xaalis du yomb pour mu xam sax ku am xaalis du yomb. yaa ngi dégg waaye su nekkee ne nit ki dafa tijjiku maanaam ay mbiram yaramam neex mu tijjiku dañ lay wax ne sangu suuru saraxe sikar maanaam ñeent yii nii nit mënu koo def di pauvre léegi nag lenn daf cee am mooy yow sunguf si ngay sangoo ndax baax na turu yàlla wi ngay wérd ki la ko jox ndax xam na ko ndax xam na ci ndigal maanaam sa sarax yi ngay génnee ndax xam nga ban bis nga ko war di génnee sa biddiw ndax xam nga ban heure la war di daw looloo tax ma di la faral di wax ne gis nga samp ñun souvent nga ñaanal nit ba ci yàgg maanaam ci jëmmi ñaan gi ci jëmmi biir ñaan gi nga defal ko ci samp boo xamante ni si maanaam moom ci jëmam sa xalaatu ko. kon nit ki mënuloo ko si dara maa ngi lay dégg bu baax xam nga waxtaan bi dafa scientifique du yomb mooy effectivement bu ñu mën nga ñaanal moom xaalis gars yi dañu jàpp ne si wax da lay jox loo sangoo tey rek ngeen dal ci ay millions effectivement mënut a nekk mais da nga si signaler ay parties yu am solo mooy nit ki mën naa umu ci sobe mën na umu ci liggéey bu bon mën nañ ko tëj ko rab mën na koo tëj te yooyu foog nit ki set ci ba noppi wër sa gëm soo wóobeeku. léegi nag foofu nag sëñ Cheikhouna ibbi na fi porte boo xam ne nii góor il faut bu ñu fa taxawee rek émission mën na ko lekk lépp mais man dafa am benn affaire boo xam ne ci laa bëgg a jëm ak moom muy wàllum néew kattan sëñ bi nag néew kattan moom. néew kattan ñi ci am résultat bu bariwul. Fadam Touré ne microphone mu ngi tàkk. waaw man mu ngi tàkk man nag moom nañu ma sóoraal du ma professionnel. waaw wàllu néew kattan moom sëñ bi. waaw ñi ci am résultat bariwul. yàlla nañ ci yàlla musal. waaw yàlla nañ ci yàlla musal. waaw. billahi wa rabbil kaabati. darajay lazi la ilaha illa huwa. néew kattan maanaam ci ñetti fan laa koy faj. nit ki bu yoomee yoom te judduwaale wu su ñëwee fi mu toog dama koy dindi. su nekkee ne delluwaatal ci li nga waxoon. waaw xam nga souvent nga gis koo xam ne dañu koo takk xala nga xam ne mënatul dara. yaa ngi dégg nga gis koo xamante ni si dafa dem ba awraam maanaam mënatut a jug te judduwaale ko kooku su ñëwee dama koy dindi fi mu toog su nekkee ne nit ki dafa amee feebaru néew kattan boo xam ne dafa bawoo ci ndoxum siti wala daan fooye boppam ndax hémorroïde genre yooyu noonu mu bawoo ci yooyu kooku su ñëwee ñetti fan bu ma la fajul maanaam ñëwal ma delloo la ñëwal fii ci cabine Nour Daayira ñu delloo la lépp loo joxew maanaam dama laa wax ne man bëgguma sax di wax di waat wala di giñ wala nanga wala affaire yooyu parce que li ngay wax bu dee dëgg la jaru ko waaye li wérte wóor mooy gis nga noob néew kattan seet wallahi wa rabbil kaabati saa bu ma ci jëflante ak nit nga jàpp ma te dootoo mu baax. xam nga ma jàpp si Cheikhouna boo demee cabinet Nour Daayira sàppale mooy yii mu wax ni yëpp am na ñu koy jëf bu dee ci wàllu noob la sëriñ bi am na ñoo xam ne uniquement nooba tax ñu di leen fay. noob nañ koy liggéeyee foofu ba tax maanaam immédiatement dañ ci am résultat mooy dañoo am juróom benn nit yoo xamante ne si maanaam liggéeyewuñ lu dul noob bu ñu xëysee ci cabine bi ñoom seen yoon newut ci lenn lu dul tur wii ak tur wii dañoo bañante. kii rëdd xaatim yi kii fas-fas yi kii indi meew yi ñii indi ñu war a àndal ñu boole jaxase def su la neexee ma jox lay waxtu bu la neexee ma jox la bis. jël bis bu jotee ndaw si bu la waroon gannaaw. bu la neexee kay dañuy teg. waa ji bu la waroon gannaaw. xam nga dama laa waxoon fii ne la nopp bu la neexee ñëwal sama kër ma jox la néeg nga dëkk spécial ma jox la ay heure ay bis bu ma la ko ci defalee boo amul résultat bul fay. sàppali li ma dese bëriwul. romb naa sama waxtu ba mu teg une minute. sa Cheikhouna sëriñ si dañ ma kalaamee ak yow yaa ngi yàq seen liggéey ndax li ñu doon faj ñoom di ci am nga commencé faje di ko maye muy wàllu rab da nga koy faj Tuubaa ci Aliya te doo ci laaj dërëm loolu nag yóbbante la te naqari la ndax yaa ngi dee bëgg a yàqal. xam nga bari na lii nga wax ni bari na lu ma koy dégg yii saa itam nit woola wala mu jëflante ak yow am résultat
limal la fi mu jaar fépp ak lim ñàkk lépp ba noppi mu ñëw nga dimbali ko ci li wa ci lay sëñ Buur dama laa yàgg di wax ne ñaan yàlla gii ñuy def nii yaa ngi dégg lépp lu ci nit di am man am naa ko ci kon man lenn rek moo ma ci desee di ci dimbalee yaa ngi dégg li ma ci am ci suuf ci nit weexal ma ko wala kër wala mbubb wala téléphone wala nangam wala affaire yooyu wala daal la ngi nii wala yooyu dafa bari yaa ngi dégg te yooyu yëpp xam naa ne xam-xam bii may def rek moo tax ñu jox ma ko moo tax may faral di wax ne man soxlaw ma ki am di ma ñaan loo man damay soxla nit ki nga xam ne dafa nekk ci ay xat-xat wala mu nekk ci ay jafe-jafe mu ñëw ma wax ko ni muy def ma dimbali ko génne ko ci xat-xat yooyu ba mu xam ne maanaam fii la jaar ci Kabine Nour daal ñu dimbali ko ñun nag sëriñ si nga xam ne maanaam dañuy ñaan ngir xaalis wala nanga wala affaire yooyu ñun yàlla daf ñoo teel a natoo ñun mosuñoo maanaam jublu ci yooyu ñun dafa am góor gu ñu jàngal xam-xam am lum ñu waxoon ne dee leen seete lii bu nekkee ne nit ki dafa ne ci réew mi dee leen seete lii bu nekkee ne nit ki newul ci réew mi lu jëm ci wàllum noob dee leen ko defee lii lu jëm ci wàllu rab jox ñu ndaali ak samp li nga xamante ne si moom lañ samp ca kër ga nga xam ne ku ko tiim sangu ca ci wàllu rab wala nangam nga wér immédiatement loolu ne bu leen ci laaj dara bu leen ci laaj dërëm loolu dañ koo samp ca kër ga téye ko yore ko di ko liggéey di ko doxal ci programme yoo xamante ne si maanaam ñun yoon wi ñu jaar loole ci lañ seen jaar waaye lenn lu ñuy def ngir fukki dërëm amul li wér te wóor mooy cabine bii moom ku fi dugg muy Kabine Nour Darayni billahi wal asimi boo génnee di nga xam ne yàgg ngaa dox waaye yaa ngi door daj sappale jaanal lamb yaakaar naa ne sëñ Cheikhouna ku ne sëñ Cheikhouna nag yaakaar naa ne lamb li ngi def résultat ci saison bi waaw yaakaar naa ne li ngi def ci wàllu guddi yi ñu toll mais Sénégal dañoo jëm ci ñaari combat yoo xam ne nii muy diggante Ada Fass ak la dëgg ak Siteu Ada Fass ak Liss Ndiago Balla Gaye numéro 2 ak Siteu waaw Zarko Sakess dinañ ci ñëw à part dinañ ci ñëw mais ñaari journée yooyu dañoo dem ba nañ ko yóbbu Gambia waaw waa Gambie di ko laaj ñu àdduna yëpp di ko laaj muy journée boo xam ne nii dañuy bëri samedi bëri dimanche waaw muy ñaari combat yoo xam ne mooy problème bi nag guddi yi ñu toll xam nga man damaa jógee ci xalwa xëy na diggante Ada Fass ak Liss Ndiago xoolaguma ko li ma ciy xam bëreegul waaye xam naa ne jëmmi Liss Ndiago biddi bi dafa fenq loolu moom gisoon naa ko ci bu yàgg Balla Gaye 2 ak Siteu fii lañ toog ma ne la Balla Gaye bu jàppee Siteu da koy daan te fii ma wax ak yow waxaatuma ne la da koy daan bu ko jàppee da koy lekk dégguma si te loolu ci xam-xam laa ko teg bu leer nañ dañoo toog fii ma ne la Franc ni mu amee jàmm séeréer si jàppale ko bu Franc jàppee Ama Baldé da koy daan loolu waxoon nga ko Lac de Guiers 2 Ada Fass bu mujj Lac de Guiers 2 Ada Fass dafa mujj sax dafa am samay ñitti bopp yoo xam ne dañ lay woo di la ñaan ngir yàlla bu làmb amatee bul wax nangam ak nangam waaye bii maa leen ko ñaan kon bii taba Balla Gaye 2 bu jàppee Siteu da koy daan moo xam ci réew mi moo xam ci bitim réew mais si Cheikhouna ak Siteu li mu def performance yi mu def diggante ak roi des arènes diggante ak lépp non loolu kay bu la neexee man duma carte waaye bu la neexee tegal ñu bari billahi buñ la gañee ma fay man duma carte mais dama ne la bu la neexee tegal bu dee 10 millions buñ la gañee ma fay. Faram doo ma dimbali arrêté émission non man li sama problème mooy dama la ko ñaan rek. Siteu mu nga Amérique Siteu mu nga Amérique di liggéey bu métti Balla Gaye mu nga ca Paris ñu tëj ko. tey jii combat boobu li ci nekk ci wàllu ñaan wàllu da ngeen a sangoo sama gàllaaj sëriñ si dañoo duggante yooyu ci bëri maa ngi koy dégg sëñ Cheikhouna. juróom-ñeenti weer ci gannaaw ba tey ma di la wax ne damaa gis Balla Gaye mu nekk roi des arènes te loolu dama ko gis damaa gis Balla Gaye ci jëmmam nekkat roi des arènes moo tax sama waaja ba mu ma waxee ma ne ko ak lu mu metti dee ko moytu boo dellul di seetaan sama ay làmb moo tax keroog bi ma seetaanee Modou Lo mu ne dootul bëre ak Balla Gaye dama ne alhamdulilahi rabbil alamin li mu yor mën naa yàgg ci moom. gis bu ko jëlee.
non man yow de xam nga ne man maa ngi Modou bu cereeg soow lañ dañoo yàgg. boole tuur wala boole. waaye nii lii ma la wax nii ma la ko waxee nii. ni la duggee ci noppam. jërëjëf kon mu ngi noonu li ñu cërale woon sax ci waxtu jot na sëriñ baa ngi noonu comme ni mu koy defee jamono bu nekk ku mu neex aussi jóge fi dem allié ca gendarmerie ba nag nee naa ko yaay sëriñ bu sañee ñëw ba ci miirub gendarmerie dëkk fa cabine Nourou Darayni defe naa samedi la ak dimanche. waa léegi cabine bi dafa am ay quelques soppiku yu ci am ndax yàlla dafa def ne dañ daan recevoir dimanche rek. waaw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a gis. léegi nag dañuy recevoir dimanche recevoir mardi recevoir jeudi su nekkee ne nit ki dafa bëgg a faju ci wàllu rab wala sangat wala xeet yooyu maanaam kooku moom dimanche bi lay ñëw waaye su nekkee lépp loo xam ne daa jëm ci wàllum nopp ak seet ak yooyu yëpp moom dañ koy faj ci maanaam bés yi nga xam ne nit ñi dañu daan bëgg di gis daal dem nañ ba xam ne dimanche ji kese dafa xat ci ñoom ndax wax dëgg yàlla dimanche 60 personnes la ñuy jël parce que doo ñëwagun sax da ngay fekk buntu kër yi day fees del soo tijjee maa fi njëkkuma fii nangam sangam yooyu noonu dafa dem ba xam nañ ne dimanche attanutul loolu ñu jël mardi ji mardi dolli ci ak jeudi. ak jeudi waaw incha allah. incha allah mu ngi noonu buur géwél Alaaji Sàppali ak Fadam tu Serigne Cheikhouna Diop defe naa ni lii suñu yéene mooy bu ñu sañoon semaine bu ci nekk ñoo jàkkaarloo ak yéen fii ci Actu Média SN ñu ngi ci waxtaan ci ay pourparlers incha allah kon gaa ñu di leen jox dig daje incha allah ba beneen yoon.